mais ñun bëgg nañ développement mais paree guñu pour développer. démb Baye Mbaye MC yéeg na fi wax ko ne am na loo xamante ni gàcce la ci image u Kaolack ñu gis ñuy taal di lakk di def ay affaire seen naxar ngeen di wone leen ko mais nag waxoon naa leen ko démb te du ma noppi mukk di ko wax man ndax man sama diggante ak yàlla moo ma gënal sama diggante kuy dox ci kaw suuf ak mbindeef moom mën a doon donte buñ bokkoon ndey ak baay kuy liggéey ci réew da ngay yor ay këyit liggéey gratuitement amul fenn Sénégal rek la am amul fenn ci àddina Sénégal rek nga koy fekk ngay dem génne valeur u 400 000 wala 390 000 def ko ci benn affaire am sa carte am sa nu ñu koy waxee compte-vente yaa ngi daw dëgg la yaa ngi fay municipal bi taxe municipal bi mais këyit yu ñu la yombal ne la ci nangam nga ciy def demal rek nga dem uti ko jàmm ne ñooy nga continuer sa liggéey mais soo bëggee def bras de fer ak état Serigne Ahmed kan na Serigne Ahmed ban Serigne Ahmed Saliou nee na léegi étranger yi rek waa xoolal déggal Serigne Ahmed li muy wax mais yéen a doon wax ne étranger yi dañ leen a sonal fu ngeen di demee 1000 francs ñoom ñu demee fa téeméer fu ngeen di demee 2000 francs ñoom ñu demee fa 1000 francs léegi yéen su ngeen demee nekk ci ay normes léegi ñoom suñu amul këyit ñu jàppale nan la ñuy liggéeyee ñoom dañuy dem uti ay comme yéen dañuy dem uti ay këyit normal yéen a ko doon kaas guddeeg bëccëg nee nañu régler secteur bi am na fi étranger yoo xamante ni ñoo ñu sonal ñu ne la kaay ñu régler ko yéen a doon jooy mën nañu régler ñu ne kaay ñu régler ko nga ne déedéet régler du fi am. Saliou maa lay ziar bu baax a baax. Ablaye Ndongo soo moytuwul aan saa ree naak maa mi wan maa bloqué da ngay fekk di wax lu siree ngay nga ne da ngay mbalat damay laajte rek Ahmed yow mu bind commentaire boobu yéen a doon yuuxu man xaw loolu ñoom fi waa léegi yéen pourquoi yéen ñoom fi ñu ni ñu def voilà merci yéen nee ngeen ñoom góorgóorlu nañ dugg nañ ba génn ba am ay papier yéen pourquoi mun leen a jaar ñoom fi ñu jaar ba ngeen am ay papier lan moo tax ñoom ni ñu def ba am ay papier lu tax yéen defu leen noonu ba ngeen am ay papier ngeen liggéey yéen a doon kaas ngeen ne sonn ngeen étranger yi sonal nañ leen parce que dañuy ñëw jënd moto bu bees tàq duñ fay benn këyit ngeen ne yéen ki leen jiite xam nga nit ki lu muy wax lu nekk surtout yéen waa cag-cag yi nekk Dakar bu dee ñu nekk Kaolack man am naa ci ay xarit mais xamaluma leen dara mais ñi nekk Dakar ki leen jiite moo dem démb TFM mu ne ñoom dem nañ ci gouvernement bi fi nekkoon muy Macky Sall mi fi nekkoon ministre bi yoroon wàllu transport ne leen dañoo bëgg ngeen régler secteur bi ngeen utal ñu ay papier yu normal ñu am assurance am lépp bépp dégât bu am ñu mën a xam nan la ñuy def ba ñu dimbali ñu mu ne ñooñu ministre bi fi nekkoon daf leen a tànqamlu ñoom moom moo ko wax de ngeen ne dem ngeen ci ministre boobu mu tànqamlu leen léegi bi mu El Malick Ndiaye ñëwee yéen a dem ci moom yéen état bi ñëwut ci yéen de yéen a ngi tooñ état yéen a ngi tooñ état bi dem le xaw ma da ngeen a am association gis nga mbir boo ci bokkee da ngay fexee xam lan la ñuy doxal lan moo cay dox secteur boo mën a nekk da ngay fexee xam lan moo ciy dox ak lan moo ci doxul ñu bare ngi wax ci yéen seen biir mais est-ce que jokkoo nañ ak ñi nga xamante ni yéen ñoo leen jiite ñoo yor seen kàddu yéen état ñëwut ci yéen a def délégation seeti état
ne dafa da ngeen a bëgg mu régler leen secteur bi ngeen am ay documents yu leer yéen a ko wax ñi leen jiite ñoo demal seen bopp ci El Malick Ndiaye ne ko dañoo bëgg ay këyit boobu moo nekkoon ministre des transports kon kay état yéen a koy tooj yéen a ko fekki woon léegi mun ñëw jox leen délai donte am ngeen droit ne ñun de état lenn la ñuy wax délai bi nga ñu jox 3 mois dafa gàtt yokk leen ko 6 mois loolu ñëpp mën nañ ko d'accord mais réew képp ku fa nekk di liggéey da ngay yor ay documents loolu man moom bu doon rakk ma bokkal ndey ak baay sax ànduma ci ak moom léegi dem ngeen ne nañ leen defaral état ñëw nangu ne moom dina leen defaral ngeen jug taxaw fële ne léegi ñun sax ñun bëggatuñu léegi lan moo xew wala dafa am lu nekk ci suuf lu ngeen bañ nit ñi xam ko man moom ku may mën a waxal ci àdduna ci yar ak teggin laay wax ak yow duma wax mukk ba saagaleen ndax samay frère ngeen ñoo bokk lépp ñu ci bari ñoo juddandoo ñoo fowandoo samay xaritu benn bakkan lañu te su ma xam nañ ma su ma toogoon ak ñoom ñu toogit lii ma gëm laay wax lii ma leen wax fii loolu laa leen di wax du wax ko pour défendre Ousmane Sonko wala défendre kii déedéet réew ku fay liggéey di yàpp ay nit di yor ngay jël responsabilité di yàpp plus de 30 wala 40 personnes chaque jour dangaa war a am ay documents yu leer loolu moom ku ko bañ rek juboo ku ko bañ nag laa wax ku mën a doon juboo wax dëgg yàlla képp ku mën a doon képp ku ko bañ rek wallahi juboo nga tàppate dégg nga ku baax non déggal kii mu ne tous les xam nga lii laa leen di wax quoi yow léegi yow voilà merci léegi xoolal kii mu ne lépp plaque yëpp yi ñuy fay étranger yi ñoo ko xool leen commentaire bi mu ne ñoom plaque yi ñuy fay yëpp étranger yi ñoo ko yor léegi dimbale ma ngir yàlla nga wax ma ñooñu yan étranger lañ fan lañu dëkk ak nan la ñuy tudd ñu seen tur sax jaru ko mais waxal ma rek société bi ko yor ban société étranger la même bu dee société étranger moo ko yor sax ami maa ngi lay ziar bu baax même bu dee société étranger moo yor plaque yi mais yéen la léegi étranger bi defar ko wala sénégalais bi defar ko lan ban problème ngeen ci am yéen kay fexe leen am plaque du question kan moo ko war a defar mais xam nga la mooy question bi da ngeen ko war a am waaw wala déet mais ki koy defar pour ngeen am ko ki koy defar pour ngeen am ko loolu ban problème ngeen ci am yéen da ngeen fay seen 28000 ñu defaral leen plaque avant ak arrière ak xawma ak lan ak lan ak lan léegi bu fekkee dañoo jël marché bi ñu jox ko étranger mais yéen kooku kay seen yoon nekku ci yéen kay seen xaalis bi ngeen di dugal ndax dinañ leen defal li ngeen bëgg wala duñ leen ko defal man loolu rek laay laajte yow da nga am problème mu ndax lu tax étranger yi di ko defar te ba léegi indiloo ma société bi ban société étranger la lenn li tamit day bëgg nuru caaxaan de yow dama lay miite nga naa ma tug fee doucement jugal fii demal fële ca àll ba yow ma lay laaj indiloo ma dara ma laaj la indiloo ma benn dara loo ma wax nga naa ma xamoo réalité pays bi ñëw lii laa leen di wax chaque jour yéen ngi jéem a tàqale ki nekk sénégalais ak ku nekkul sénégalais ku nekk fële ak ku xam ak ku xamul léegi xawuma dama laa laaj yow doo ma tontu Pape Matar waaw moo ngi baax maa ngi lay ziar bu baax a baax démb mujj na yéeg mujj na baax démb affaire la rek gars yi ñoo ci war a jàpp di tapoter yow dangaa wax ne plaque yi nga xamante ni gouvernement bi mu ngi koy defar ba léegi waxuñu mbirum ku xam réew mi
ak ñàkk a xam réew mi ak xam réalité Sénégal ak ñàkk a xam réalité Sénégal ba léegi waxuguma ko ba léegi waxaguñu foofu eggaguñu foofu li ma wax mooy damaa bind nga ne ma ñi nga xamante ni mooy plaque yi ay étranger lañ ko jox ma ne la léegi ban problème nga am ci ñu jël étranger yi jox leen ñu defar plaque yi yow koy plaque yi sa xaalis bu fekk même ma laaj la ban société la nangu woo ma koo wax léegi nga ñëw au lieu nga répondre ci question bi ma la laaj nga may wax ay xamoo réalité Sénégal xaw ma léegi yow yaa xam lu tax ma laaj la nangu woo cee tontu dem leen ngeen ut ay këyit ñu liggéey réew mi mu avancé yéen a woote changement du ànd ak ay neexal munut nekk ci àdduna munul nekk kuy liggéey ci réew da ngay nekk ci ay normes vélo pédale sax am na dëkk yoo xam ne boo fa demee day am ay këyit waxuma nag nga yor Jakarta dëgg kenn moomu ko yàlla moo ko moom suñ leen waxee dem leen ngeen dem yóbbu seeni document ngeen def nangam dem leen def loolu bu fekkee dafa am nag loo xamante ni dafa nekk ci biir te kenn xamu ko yéen ngeen def seen xam nga ngeen manifester am ngeen ci droit ngeen woo télé yi ak rajo yi ngeen am benn responsable mu génn taxaw ne lii mooy problème bi te am na ay responsable yi ngeen jiital yéen nee na ñoom woo nañ leen jam ñaaco ñu dem toog ak ministre bi le 5 bi passé ak le 6 ñoom jël nañ seen alal dem uti ay plaque dem miite ji indi uti lu nekk su fekkente ni sax da ngeen a wax ne mënuñu dem service de mine parce que service de mine Babacar Sarr maa lay ziar bu baax service de mine dafa xat léegi état dimbali ñu comme ni ñu def nii yóbbu ñu stade Amitié gars yi mën fa ñëw ak masse miite mais ñu ne la assurance pour lan la oto sax assurance du pour état pour yow la pour sa bopp la mu assuré la fi ngay dugal sa xaalis kay di ko fay te assurance bi 1 an bi yëpp 19000 la mais moo tax ma wax ko ma ne réew mi ñun bëgg nañ mu développer yéen bëgg ngeen mu développer mais pareeguñu sénégalais yi pareeguñu pour développement pareeguñu léegi nag ci la ay nit di jóge yéen te man gis nga bopp bu xaw ma nu ñu koy waxee bopp bu nar a am barke nopp yuy dégg moo cay sax yéen dégg ngeen koo xamante ni opposant la Aliou Sow mu dem toog Seneweb ngeen dégg ko mu wax mu ne man état bi li may ñaan mooy état bi échoué état bi dootul amati fépp fu mu war a am ndam mu am fa gàcce nee na moom loolu mooy ndamam yéen ngeen dégg ko mu wax ko ci làmmiñam nëbbu ko léegi kooku naka ngeen di mën a koo ngeen mën a ñoom après yéen bu ngeen amee problème ñooñu ñëw ne dañ leen di soutenir déedéet soutenir leen soxla wuñ leen sax yéen moo Touré maa lay ziar bu baax fii nag boo yaroo yeewuwoo alali borom barke nga dañ lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp ñii ngeen di def ak bras de fer ñii ragaluñu wax naa ko démb waxati ko duñ ay tapet ñii ay ancien jelman lañ ñii duñ ay ragal de ñii Macky Sall lañ jàkkaar loolu muy tëj di dóor ay bal di def lu ko neex bu nekkoon ay tapet réew mi la ñuy daw génn bàyyi ko fi dem seen yoon maa lay ziar mbayax Nafi Koli maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax nañu moytu nañu waxtaan réew mi ñoo ko moom ñoo ko bokk suñu bras de fer Macky Sall mën nga def ak moom bras de fer parce que da doon def lu jubul kuy tooñ yàlla du ànd ak yow
Macky da doon tooñ yàlla du ànd ak moom. ñii nag tooñu ñu leen tooñaa nun leen yéen a demal seen bopp ne leen dañoo bëgg ñu régler secteur bi état ñëwul ci yéen a ko fekki yéen a waxtaan ak moom yéen a bëgg pour ñu defaree leen ay këyit léegi nag dem ngeen bañ na leen jug leen affaire yi jot na ngeen ne déedéet dootu fi amee tey at dëkk bi tàkk ñii maa lay ziar bu baax ñii dañoo dëgër bopp ay kilifa lañ de soo wax de genre waxin boobu nag boo ko waxee du manqué leen respect déedéet mais ñoom pour ñoom bu ñu nekkee ci dëgg rek loolu dafa war a am lenn de mën naa ko dégg mooy ñu reculer ci lenn dem utal leen ay moyens mooy maanaam utal leen ay place yu gën a yaatu comme ni ñu def Léopold Sédar Senghor bu dee waa Kaolack la ñu yokkal leen li nga xamante ni ndax jakarta yi dafa bari ñoom it ñu utal leen place boo xamante ni dinañ ñëw mën a liggéey ci jàmm nekk ci ay règle yéen secteur pour man loolu sax ñun lay da leen di arranger yéen waaye daf ñuy gën a arranger parce que yéen la gën a arranger da ngay gis ku génn buntu këram toog jël motoom jël jakartaam gaare ko seen buntu kër di añ bu génnee doo ko fekkaat wala Ibrahima da ngay gis koo xamante ni da ngay teg gaare sa moto léegi gestu gisoo ko ñu sàcc ko léegi su amoon ay këyit yu normal am plaque am lépp fu mu jaar soo wootee léegi téléphone ñu ne jaar na fii kooku taf mën nañu récupérer moto bi mais Sénégal ñoo ko bokk benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar bu leen déglu ñi nga xamante ni dañuy ñëw naan leen ay mooy ay mooy yoo xam non borom jakarta yi ñoo leen fal xanaa kon Sénégal borom jakarta kese moo fi nekk ay waxu dof ngeen di wax quoi ñoom ñëpp ay liggéeykat lañ ay góor yàlla lañ dañuy nekk ci naaj bu tàng bi di ko ñafe nee naa la man samay xarit may àndal defandoog ñoom lépp ci la ñuy liggéey ci la ñuy teral seen njaboot ba tey fi may waxee ak yow waaye dëgg nag bu jotee amul xarit amul kii amul kee nañu jàppoo ñu liggéey réew mi waaye ay noonoo de palaag yi nga xam ne dañ ko war a defar ay loolu sax pour man gàcce la sax ngay toog ci ay panel di ko wax digal kii naan États-Unis Jakarta du am plaque xool waxi dof yu mel ni yow ñu ngi lay wax Sénégal nga naan ñu États-Unis quoi moytu leen waa APR yi de dañ leen di dugal benn affaire ba pare ñu génn ci gis nga leen ñoom waaye ki Fatou mooy maanaam dañuy dégg benn nit bu nekk fële rek def benn vidéo jox leen ko ñu ne loolu moom mooy réalité bàyyi leen foofu yow fan ngay gisee ci àdduna bi réew bu nekk ci yoon vélo pédale sax da ngay am ay këyit da ngay am ay document waxuma nag nga naan ñu ay moto ñoom ñii al amin yéen amu lenn mën ngeen ko xoolal yow yaa ngi nekk sax complexe nga naan da ngay bind ay anglais xaaral may am tuuti fi ay olof yu dëgër lañ fiy wax moytu leen ñoom amuñu lu ñu opposé nguur gi amuñu fit ñeme biram maa ngi lay siyaar bu baax biram gisee borom Linguère maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax ñoom amuñu fit bu ñu taxaw jàkkaarloo ak ñii léegi nag seetlu leen bàyyi leen xel bu baax li may wax
waa baax na incha allah dina ko jot républicain maa lay ziar léegi ma ne lenn laay wax su sëriñ bi dinaa ko gis Amadou maa lay ziar bu baax bàyyi leen xel déglu leen bu baax li may wax bi ñu ne bëreet coowal journaliste yi jóg kat moo porté woon seen combat yi waa APR yi seen panel yi ñoo fi nekkoon Maïmouna Ndour Faye jigéen la su journaliste yi dañ leen waroon a baal ndax président Macky Sall def na fi loo xamante nii ci ñoom Sambata Ndiaye coowal journaliste yi jeex ñu dem côté ñu def bras de fer ak état kan moo mujj dem ne nañu négocier nañu woote waxtaan ñoom ñaata yoon lañ fi def conférence de presse ñaata yoon lañ fi def journée sans presse fan lañ mujjee gars yi fi ñu matt rek dañ fa am matt ñii bokk ñoo Macky Sall mi nga xam ne boo taalee ñaari pono ñu tiit ñii duñu bu journal yi yëpp bañ na ko ba ñoom ñi jiite sax nee nañ leen yéen journalistes yi président moom nee na mu ngi leen di seetaan mais premier ministre moom nee na du leen sax lijjanti parce que wax na dëgg am na ci droit am la parce que yàgg naa souffrir ci réew mi ndax yéen heure bu ngeen xëyee ci moom ngeen di bind 24h/24 di wax ci moom lu ñaaw loolu moom droit am la wax na dëgg man mii sax su may dem ci benn panel ñu ma fay wax lu ñaaw kenn dootuma fa gisati waaw baax na jërëjëf yow nga ne nuyul ma Baye Mbaye MC ba pare ngay saaga jërëjëf Al Amin jërëjëf yow duma la mité de Al Amin dama lay bloqué fii ku saaga Ousmane Sonko dama lay bloqué jërëjëf live bi moom dootoo ko gisati xanaa nga indi beneen compte dégg nga jërëjëf bloqué naa la Al Amin dama laa mité ba pare bloqué la ñoom mënuñoo opposé ñi nga xamante ni ñooy état bi lu jóg ñu la ngaamu ci ku taal puna ñu daw dugal ko seen paas yi réew maa ngi tàkk réew maa ngi parce que ñoom loolu lañ bëgg mais ñoom mënuñu koo def ay ragal lañ mënuñoo wàcc ci terrain bi mënuñu ko léegi nag dañuy gis rek ay yenn booy Pastef yi comme jakartamaan yi démb mer nañ ak marchand ambulant yi bañ fi meree ñoom ci yooyu la ñuy jëfandiku jël ay vidéo dugal ci seeni page def ci ay live fan lay mujj républicain toogal nga seetaan wala ma boole la ci miite bi ak bloqué bi nga naan ma bàyyil APR yow moom yaa war a yow moom yaa bind nag yaa bind dinaa la tontu yow moom kenn xamul fan nga bokk garant nga baal ma yow li olof di wax naan weñ nga fu tooy rek nga dal loolu moo la dal sama garant nga nag mais na ma yàlla jégal billaay boo doonoon jigéen di nga bëri ay jëkkër yow da ngay xemmem quoi da ngay xemmem amoo combat lu ñëw yaa nga ca lu ñëw yaa nga ca sabar gu ne nga dugal ci sa loxo wóor na yàlla jaru ngay reede soo doonoon jigéen billaay di nga bëri ay jëkkër parce que yow kenn xamul lan ngay xeex ñun sax danañu wax ne ah ñi ay booy Pastef lañ boo jiyee waaye yow républicain boo xamante ni yow tey yaa ngi ci Pape Djibril Fall suba yaa ngi ci Barthélémy Dias Penda maa lay ziar wax Penda Diatta def nga fi R ne yaa ngi ci xawma la R les républicains R mooy kii bu bees boobu ko parti bu gaaw a fay boobu ñëwaat nga ne sàmm sa kaddu suba nga taf Anta Babacar Ngom nga ne moom ngay jàppale ginnaaw suba Cheikh Tidiane Youm mais yow après dañuy laajte ndax yow moom na ma yàlla jégal fan nga bokk yow li ngay xeexoo dara loolu lu nit ñi mën a dégg Tahirou Ndaw maa lay ziar maa lay jox sa wàcc waaye bu baax a baax bàyyil xemmem bi te waa ji yow kay bi damaa waroon invité sa live bi nga invité élément Barta Amadia maa lay ziar bu baax bi nga invité élément Barta danga maa waroon a invité ci sa live man ak moom yow moom kese ñun ñett kese ci kaw live bi doo yëgal kenn tëggal live boobu
man yow élément Barta ñun ñetti kese ci benn live ñu def ko temps de parole yéen ñaar ak man seul du doon sama live de ci sa live lay doon yow dégg nga ko gars yi live suba gi nag kenn du mën a yéeg ndax bu gars yi yéegee damay liggéey te am na heure boo xamante ni du ma fi nekk di xam nga mënumaa ñàkk kenn kersa naan la wàccal wala defal nii wala defal nii mënuma def loolu jàpp leen ci rek bu dee ngoon na nag live boobu pour ñëpp la mais lii xam nga dañuy leeral rek tuuti après waaw ñu dem ci liggéey bi borom Jakarta yi suma mbokk yi rawatina nag yéen ñi nga xamante ni sumay xarit ngeen maa ngi yéen ñoo juddandoo ñoo yarandoo yéen waa Kaolack ndànk rek lépp dina jaar ci yoon incha allahu rabbi maa lay ziar user lépp dina jaar ci yoon nañu ànd rek ñun ñëpp ñu boole suñu doole li ngeen def nag seen droit la manifester mais bu leen taal bu leen lakk xaj na nag loolu man mënuma leen ci génne parce que noonu ngeen di defee seen combat mais en tant que seen frère nañu taxaw ngeen wax li nga xamante ni mooy seen naqar ñu jàppale leen ci Sénégal jëm ci kanam bu Sénégal demee ci kanam ñun ñëpp la fa demal su Sénégal delloo ginnaaw tamit ñun ñëpp ñooy perte rek ah kon non jamais léegi nag si Seydou ah kon génn leen ngeen taal da ngeen def leen ko ni gars yi doon def kon nee na jamais léegi kon génn leen ngeen taal ngeen jàkkaarloog ñoom léegi lu ngeen am ngeen jël ñoom it lu ñu am ñu jël loolu kese la waxtu bi jot na maa ngi dem ci liggéey bi maa ngi leen di jaajëfal di leen ñaanal jàmm ak sutura di leen ñaanal jàmm ak sutura tawfiix ak taysiir ci barka nabil Mustafa yàlla may ñu yend ci jàmm ngoon su ma amee temps dinaa taal di leen wax jumaa mubaarak ah doy na waar de naaru Sonko maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax maa leen di jaajëfal di leen ñaanal ñu yend ci jàmm juma mubaarak yal na yàlla defal leen jàmm ak sutura ak tawfiix ak taysiir ci barke nabil Mustafa te nag ñu moytu bu baax a baax surtout yéen ñi yor moto yi man am naa ci ay xarit yoo xamante ni kenn musu leen a gën gis ñu jël alalu kenn fukki dërëmu jàmbur kenn musu leen a gis ñu jël ñaar dërëmu jàmbur ay gor lañ ay doomu gor lañ mais am na ci ñu ciy buruxlu di ci jaaree di wax ne ñoom ñooy dëgg la loolu kenn mënu ci dara ñoom ñooy agressé ñooy këf pirigu jàmbur yi ñooy këf saagu jàmbur yi loolu tamit nag soit la rek nit ki moo koy xam nga mais am na ci ñoo xam ne nag wax dëgg yàlla ay liggéeykat lañ seen liggéey lañ toppatoo wax dëgg yàlla maa leen di jaajëfal ñu yendu ci jàmm yàlla defal ñu